أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى وسلم وبارك على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi topp seen zit bi di Makkaan bi TV gannaaw buñ sante yàlla julli fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen di siyaar di leen baalu xaq bu baax ci luñ yëg ak luñ yëgul di leen wax na dellusi nañ beneen yoon ci jotaay yi nga xam ne baaxoon nañ ko amal àjjuma bu jot di ko waxtaan ak yéen ci yenn tomb yoo xam ne dañ koy jël tënk ko muy tomb yoo xam ne dafay aju ci suñu mbiru diin mu mel ni ne thème biñ bëgg a fàttaliku wante ak yéen mooy baat bi ñuy tuddee as-sabr as-sabr biñ ko waxee moo di muñ nag dafay nekk loo xam ne lu am solo la loo xam ne alquran soññe na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññe na ci mu doon baat boo xam ne dafa nekk jikko joo xam ne jikko ju ñu gërëm la ci doomu aadama waaye dana tax ki nga xam ne mel na ko taxoog naa muñ dañuy xam ne kii ku gëm yàlla la alxuraan soññe ne ba tàyyi ne da ngeen di muñ dafa njëkk a wax ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla na ngeen di muñ tey muñalante waaye isbiru wa sabiru isbiru gi mujj gi mooy na ngeen muñu coono yi topp yàlla yi ak musiba yi ak mooy yàlla yi nga xam ne mu ngi ñëw bu dee sabiru nag muñante gi buñ ko waxee mooy bu leen yéeféeri notee na ngeen muñ laan teg ñoom waaye bu leen nekk ñoo xam ne daal ñoom daal buñ nekk ñoo xam ne bu ngeen leen notee ñoo leen dàq muñ kon wax saabiroo gi loolu lay tekki muñ ci yuñ ko mën a defee bari na lool muñ ci alal joo ñàkk muñ ci looloon ut amoo ko muñ ci feebar bu la dal muñ ci luñ la sàccal muñ ci bunduxata yuñ lay bunduxatal muñ ci say njaboot muñ ci say soxna muñ ci sa borom kër waaye itam muñ ci sa société waaye muñ ci say matériel waaye muñ ci say dëkkandoo kon da ngay gis ne muñ dafa doon loo xam ne dafay ñëwaat yaatu ci àdduna bi lépp nga xam ne lépp loo xam ne yor nga ko ak fépp foo xam ne dëkk nga fa ak lépp loo xam ne yilif nga ko baat bii di muñ mënta ñàkk ci biir loolu loo mën di yor lu nekk nit ñi dañ jëg di kàddu yu ñaaw yoo xam ne da nga koy dégg war see muñ moo xam la wala alal wala ñi jëf la jëf ji nga xam ne moom faaw da nga koo war a muñ loo mën di jiite lu nekk moo xam kër la wala njaboot la il faut nga si gis wala société la wala réew la wala ab quartier la wala ab daayira la wala demet ba mu jeex
munta ñàkk nga ci muñ moo tax alquran sax ba muy wax ne wa basiri saabiriin mooy bégalal muñkat yi da koo jiital am yeneen ñu fi jiital yoo xam ne yépp ay tiis lay nekk di nattu ni ki ne wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wa thamarat wa bashiri saabiriin ñu ne ko ñan ñooy saabiriin mu ne alladina ida ashabathum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun gis nga muñ foofu day wane ne kii ak imaan ak ngëm yàlla dëgg mu ngi ci moom ndax li ñuy wax ne maanaam am al imaan bil qadari xam ne amul lenn lu mën a xew mu neex wala mu naqadi mu nekk yiw wala mu nekk ay lu mooy ne dafa doxee ci xam-xam suñu borom moo tax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun baat boobu ñuy wax nekkul ne boo faatuloo rek nga xaw war di wax boo fakkastaloo sax danga ko war di wax lépp loo xam ne jot na la xiif sax bu la ñëwee lépp inna lillahi wa inna ilayhi rajiun danga ko war a wax waaye ñëpp ne dañuy yaakaar ne maanaam inna lillahi wa inna ilayhi rajiun baat boobu ci boo faatulee rek nga xaw a wax ba fa xam ne tax na fi mu toll nii boo doxee ci biir mboole ba si na inna lillahi wa inna ilayhi rajiun dañ naan ko faatu te fekk musiba bi nekkul loolu kese dafa am lu mu doon taxarif mooy lan dañ leen nattu ci ay mbir ñu ne ko mbir yooyu mooy lan mooy ragal minal xawfi ragal ci say kilifa ragal ay tooñkat ragal ci yu bari dañ leen nattu ci xiif muy ñu demee ni mbas wala dundi gi seer wala suñu borom nag tooloo sa amaam demee woon noonu ngay xëy doo ndékki wala boo ndékkee doo reer wala boo reere doo añ wala boo añee doo reer doo ndékki mooy aljuin bu dee Sénégal gi nag gis na si ñoo xam ne ñu ci gëm seen bopp la waaye am na si ñoo xam ne wàll xiif goo gëmuñ ci seen bopp bëri na si ñoo xam ne bëri na li ñuy defe ñàkk a mun a muñ ngir ne sa morom am na lii fi mu doon ne man dama kaa war am lii léegi déedéet waaye am na ñu ci góorgóorlu waaye am na ñoo xam ne góorgóorlu ñu ci te ku si nekk li nga war a am suñu borom subhanahu wa taala bind na ko ba noppi il faut dafay ñëw si yow moo tax gars yi dañuy wax law sabara al-qaatilu ala al-maqtuuli la maata al-maqtuulu fi saa'ati baat la boo xam ne beneen wax la waaye dañuy wax ne ki nga xam ne maanaam dafay rey nit ki bu muñoon tuuti tax ke mu war a rey noonu dana faatu même sàcc bi nga xam ne dafa jóg dem sàcc sax bu muñoon tuuti sax loolu suñu borom bind na ko ne dana si jot bu toogoon tuuti dana kaam waaye ñin doomu aadama dañoo jàpp ne maanaam dañoo war a tekki tey wari ay woto tey yoo tabaxi kër tey nekk milliardaire tey te yàlla dafa bind am ñoo xam ne abadan dañu ñàkk am ñoo xam ne dañu am waaye tey dañuy am bu subaa ñu ñàkk am na ñoo xam ne seen am day digg dóomi am na ñoo xam ne dañuy am doole te ñi nga xam ne nag ñooy ñàkk tamit ñu xaw a bëri lañ maanaam ñi nga xam ne ñooy am ñu néew lañ fi mu toll nii ñëpp bëgg doon koo xam ne da ngay am kon foofa problème muñ ci wàllu xiif problème muñ ci wàllu dëkkuwaay problème muñ dafay jafe moo tax nit ñi ci problème yu du jaax ci la ñu nekk ñàkk muñ googu da ngay gis ne boo si doxut moo lay jural ëllëg nga toog ñu ne ana diw moo ca kosaga wala leneen oto léeg-léeg nga gis kër guñ tabax ba mu baax borom di dawal oto nga yaakaar ne kii lii nii da koo liggéey fekk ñàkk mën a muñ moo koy yóbbee mu dem lépp xaalis bu bëree bëri ba ñëpp gaa yi yaakaar ne borom doole la nga tootoo rek gis ko ñu ne ko ràpp ci koso gi wala nga tootoo rek gis ñi génnee ko wala nga tootoo rek gis ne ñu ne jaay na oto ba jaay na naa nga fekk ba mu damay liggéey li mu waroon a def mooy li nga xam ne moom la tolloog am ko amam nekk yem foofu
mu war a gëm loolu dund kem fi ko yàlla yemle da koo deful waaye day jéem a yokk wala yóotu loo xam ne maanaam kàttanam yeggul foofu kooku mooy wal juin ak wa naqsi min al amwali wal anfusi wa samarati wa bashir sabirin wa naqsi min al amwali mooy ak wàññeeku ci alal tey de marché bi mun naa dox lool waaye gannaaw suba mu ñàkk a dox lool wala nga toog ay fan yoo xam ne dërëm yoroo affaire yi métti lool loolu mooy naqsi min al amwali waaye saa yi ñëwee rek yàlla suñu borom dana leen nattu ci loolu ak bakkan bi nga xam ne dafay faat tootoo ñi tàggale liw ak meññet wa samaraati waaye nag yàlla ba mu waxee aaye boobu ba noppi dafa wax ne wa bashiri saabiriin ñu ne ko maanaam bégalal muñkat yi ñu ne ko ñeñee muñkat yi mun allaziina izaa asaabathum musiibatun qaaluu innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun kon aaye bi boo ko seetloo maanaam saa yooyu muñ rek da ngay wax innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun waaye duuna innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun si biir aaye boobu noonu tomb yooyu ma jël yëpp wal anfusi kese lañ si war a wax déedéet war nañ ko wax ci alxawf war nañ ko wax ci aljuu naqsi min al amwaali war ko wax ci naqsi min as-samaraat ba tey loolu lu ma di bàyyi xel waaye mbokk yi tamit muñ bokk na ci solo si mu am mooy ki nga xam ne nekk na si suñu borom subhanahu wa taala yool bi nga xam ne moom la ko war a jox da nga koy jox moom mat sëkk innama yuwaffa sabiruuna ajruhum bi xayri xisaab ñi nga xam ne dañu mun sabiruuna innama yuwaffa sabiruuna ajruhum bi xayri xisaab ñi nga xam ne ay muñkat lañ yàlla day matal seen yool ci lu dul mu leen def ak xisaab duñu am benn xisaab boo xam ne moom la ñuy dajeeg ëllëg maanaam duñ leen audit bu fekkee muñ kat ba tey buur bi subhaanahu wa taala waxaat na ci beneen aaya ne ista'iinu bi sabri wassalaati inna allaha ma'a saabiriin mooy yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla bu ngeen bëggee am ak ndimbal dëgg ci xew yëpp da ngeen fexe jël ñaar yi def ko seen ndimbal boo xam ne da ngeen ànd moom sax su nekk mooy lan di julli juróomi waaye tamit di dimbali ko muñ ci musiba yi nga xam ne moom moo lay dal ndax yàlla ànd na ki nga xam ne dafay muñ waaye tamit mbokk yi muñ ci lañu xamee maanaam nit ki ban étape la toll carrément ci digganteem ak borom wala nabluwannakum hatta na'lama al-mujahidina minkum was-sabirin yàlla nee na dinaa leen nattu bañ mujj xam ci yéen ñen ñooy ñi nga xam ne dañuy jihaad ci yoonu yàlla damuy dëgg waaye tamit ak ñen ñooy ñi nga xam ne ñooy muñkat loolu am na beneen aaya boo xam ne asiba naasu an yutraku ay yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun ndax doomu aadama dafa yaakaar ne dañ leen bàyyi noonu ñu naan gëm nañ te duñ leen fitnal dara wa laqad fatana alladina min qablihim fala ya'lamanna allahu alladina sadaqu wala ya'lamanna al-kaazibin yàlla nee na ñun ñooy fitnaal ñi nga xam ne ñoo leen fi jiitoon ñoo leen fitnaaloon ci loolu nag ci lañ xamee ñi nga xam ne ñoo nekkoon as-saadiqiin ak kaasibiin maanaam ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci dëgg ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci fen kon nag maanaam nit ki nekk ci mbir mi di ko muñ ba noppi day war a nekkoon kii li mu nekk dëgg na si kon yaa ngi gis muñ aj tomb yu am solo yi nga xam ne am na ko day war a ne kii li mu nekk dëgg na si day war a ne kii am na imaan gu mat sëkk loolu da ci feeñ
mbokk yi nag muñ buñ ko waxee nag dafa am fiñ ko soxlaa mooy bu mbir ba nag këtt na jonn rek ci bidaay bi fa ngay dugal muñ def li ñuy tuddee kasmul xaysi bu mbir mi ñëwee ba tar ci saa si sartar bi noonu ngay muñ waaye du wut ne mbir mi bu ñëwee nga jëfandikoo nu la neex wax nu la neex jëf lu la neex ba si kanam ne dina am loolu day mel ni kon muñ ko muñu ñàkk pexe la waaye muñu ngëm dëgg-dëgg mooy mbir mi ba muy tàmbale rek nga dugal muñ foofu. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa romb benn jigéen mu toog ci bàmmeel di jooy yonent bi daal di ko wax ne ko ragalal yàlla te nga muñ ittaqillaaha wasbiri jigéen ñi daal di ko wax ne ko ilayka anni sëri ma toppal fële yow daal fa innaka lam tusab bi musibati li ma dal dalaa dalul sama musiba bii dal ma dalaa dalul moo tax nga naa ma ragalal yàlla muñ te lii ma dal sax yow da nga koo xamoon moo tax nga may wax loolu fekk moom yëgul ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay wax loolu ñu daal di ko wax ne ko yow ki nga doon wax ne mooy yonent mu daal di gaawantu jëm ba si buntu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu fi ñëwee fekkul fa mbëkk néegam ay garde kooram mu daal di wax yonent bi ne ko xaw ma woon ne yow la yonent bi daal di ko wax ne ko innama sabru hinda sadmatil ula muñ mu ngi ci njël benn mbir mi am na hadis boo xam ne Abi Hurayra moo ko nettali nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne yàlla buur bi subhanahu wa taala moo wax ne sama jaam bi nga xam ne jullit la amul ci man ak fay bu fekkee ne dañoo jël ak soppeem dafa faatu ci waa àddina mu daal di ko muñ amut ak fay lu may ne fayam ajana la lay nekk nga gis na kon muñ danay may ajana gis nga lu mel ni feebar bi ñuy wax mbas dafa am ne hadis bu am solo bu Seydina Aysa nettali woon nee na dañuy laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak mbas mu daal di xamal ne leen de mbas mooy yi mel ni coronavirus bi yu demee noonu mbugal la moo xam ne sama borom subhanahu wa taala moo koy yónni ci ku ko soob maanaam moo ko wàcce ci ku ko soob mu def ko tamit muy yërmande ci ñi nga xam ne jullit lañ daal di wax na nag jaam bi nga xam ne dafa nekk ci barab boo xam ne mbas dafa wàcc mu sax ci dëkkam muñ di sàkku tiyaaboo xam ne am ngëm-ngëm ne dara du ko jot lu may li yàlla bind ci moom kooku nee na yool bi mu am dafa mel ni koo xam ne dafa martiir dafa dee ci xare yool bu toll noonu lay am may wa an Aïcha radiyallahu anha annaha sa'ala rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam an at-ta'un fa akhbaraha annahu kana 'adaban yab'athuhu Allahu ta'ala ala man yasha fa ja'alahu Allahu ta'ala rahmatan lil mu'minin falaysa min 'abdin yaqa'u fi at-ta'un fayamkusu fi baladihi shabiran muhtasiban ya'lamu annahu la yusibuhu illa ma kataba Allahu lahu illa kana lahu misla ajrin shahid hadis bu Buxaari yi nettali na ko ba tey Anas nee na dégg na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne yàlla bu subhanahu wa taala wax na ne bu fekkee dama nattu sama jaam ci ak soppeem daal di ko jël mu daal di ko muñ dama leen wecce ñu ñaar ñëpp àjjana dama koy wecce àjjana
ci wax gi ma waxoon ne lii nga xam ne moo di muñ day jur ñu faaral la bàkkaar. am na benn hadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne maa yusibu almuslimu min nashabin wala washabin wala hammin wala hasanin wala adan wala ghammin hatta shawkatu yushaakuha illa kafarahu llahu biha min xataaya. dafa wax ne jaam bi dara du ko dal ab feebar du jot ki nga xam ne jullit la wala ak coona wala ay njaaxare wala ay lor ba si dégg bi nga xam ne da koo jam da nga dox ba si kanam dégg jam la wala nga dox ba si kanam daal di fakka sol xaw a am góom lu may ne ba ko yàlla defalee loolu na mu daal di ko muñ lu may ne yàlla dafay faar ay bàkkaar te nag yàlla képp koo xam ne bëgg na ci yow yiw il faut dalay natt bi qadril kaddi taktasibul maali. yéen bi waxaan na ci hadis ne man yuridillahu bihi xayran yusibu minhu ku yàlla namm ci yow yiw il faut dalay natt. mbokk yi loolu buñ ko waxee baat la boo xam ne ku ko xool wax la joo xam ne ku ko xool gis ku ko laa mu daj. diin islam bii ci ngay njëkki avant muy di am ab réussir bay jàll bay am doole ba fi muy yegg ci ay musiba ay mettit ay bakkan yi faatu tàqali kook say njaboot tàqali kook sa famille ñëpp bañ ne di la xeex ngay dem say mbokk di sàkku ndimbal ñi gën laa bañ di la sànni ay xeer ci la tàmbale di yéeg par nànk-nànk ñuy muñ di xeex ay bakkan di faatu di muñ ba fatu Makka ñëw nasrullahi doogu ñëw nga xam ne kon mbir mi moom il faut coono jiitu muñ doogu maanaam résultat doogu ñëw nekk résultat bu leer. moo tax yow mi nga xam ne yaa ngi dund ci sa àdduna moo xam borom daara nga moo xam borom kër nga moo xam borom société nga moo xam président nga moo xam chef de quartier nga moo xam miire nga borom dangaa jiite miire moo xam loo mën a doon nga xool sa parcours lépp amul lenn loo xam ne sax lu xaw a dara di xel la maanaam loo xam ne daal dafa métti la te jaaroo si mun a wax ne lii jaaroon naa si lu métti la daan naa def lii loo xam ne boo ko xalaatee day xaw a doy waar boo amul loolu rek ba moom xel moo dal moom bu ko amagul maanaam jékki-jékki day yegg ci nooy neex moom dalul xel moom il faut ngay jaar ci yu métti loolu mooy li nga xam ne moo dal xel ndax jaar ci yu métti mooy indi lu neex jaar ci yoo xam ne bis bu dara amee da nga xam ne jaaroon nga fii moo xam yow muy sëy nga moo xam koo mën a doon borom kër koo mën a doon jaaral ci loo xam ne bu dara xewee ëllëg moo xam ci yow la wala sa njaboot ci la feeñee dañ xam ne mu ngoog fii la jaaroon wala fii la waajuram jaaroon wala fii la kilifaam jaaroon wala fii la jaaroon na di jaar boobu moo ko may li nga xam ne daal kenn du ne lii fu mu war a jëlee lii te ñaareel leen nga gis ko xam ne dafay yor lu ne gàññ li ko yóbbee mooy ñàkk muñ ak sàcc gudul jeex. kon mbokk yi mel ni na thème la boo xam ne bu yaatu la tomb yu ñu ci mën a souligner bari na lool waaye comme que dafay tënku ci ay minutes beneen bi tamit loo xam ne par semaine la duut jotaay bu yaatu te ñaaree bu kàddu yi guddee day yokkatloo ñuy déglu te ñuy far wàccee boobu ci ñuy kàddu di jéggalu ñëpp di jéggal ñëpp lu ci rafet ci suñu borom la lu ci ñaaw ci ñun ñii doon wax la di nab nabi te mënuñ dara
ñu ngi jégalu ñëpp di wax wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu